côté Joal kon moom peut-être mu ngi bàyyi xel que ni il va falloir que ni campagne yi nekkul ci Dakar rek la daal di am. waaw Khalifa Sénégal du Dakar. loolu xëy na xamoo taxawu Dakar la déparé woon. mujj gi taxawu Sénégal kon xam na ni Sénégal du Dakar. léegi nag lenn rek ngay nemmeeku démb. ci guddi bi nga xamante ni yaa ngi suivre en direct waxuma sax ci discours yi jàll ci télévision mais ci yenn plateforme yi nga xam ne ñoom dañ ci doon diviser seen caravane yi en direct bi ñuy déclarer ne Ousmane Sonko ak Diomaye mi ngi génn Khalifa da ngay sentir ci certains leaders bëgguma tudd tur mais discours yi dafa changé. kanam yi visage yi dafa changé loolu nag wax la. loolu communication la wax la ndax yaakaar day yàkkeeku ndax amatoo espoir ndax daf lay gêner loolu yëpp daanaka mën nga ci am lecture bu nekk ci bu doon yaa ngi suivre yeneen candidat parce que am na ñoo xam période boobu man maa ngi doon suivre plateforme yeneen yi xool candidats yi ñuy dérouler seen caravane yi ci à l'intérieur du pays mais période boobu da ngay gis li ngay sentir ci seen i discours ak ci seen i xar kanam mooy am na ci seen biir ñoo xam ne day mel ni ma ko mën a waxee ci baatu wolof mooy dañ naan sama yalwaan këpp na. parce que dañuy jàpp ne ñoom Ousmane Sonko mu génn wala Bassirou Diomaye mu génn di drainer foule du leen arranger mën na leen a empêcher n'empêche que nag candidat la bu ñu validé mi ngi wax programme am ci wàllu li nga xam ne mooy napp gi dem seeti Petite Côte bi ak yeneen am na ci sañ-sañ nañu xool programme yi rek mais nag li ma la waxoon laay waxaat Dakar du saf ñaari yoon. jamonoy Senghor ba léegi mi ngi fi woon ci Senghor ak ngoneem ci Abdou Diouf bokk na ci gouvernement ba génn ci nekk maire de Dakar li mu mën gars yi wane nañ ko li ci des nag mooy na liggéey te it mi ngi woon ci kujje politique gi bu ñu demee deuxième tour ak lu mën di am ndax dana rejoindre wala moom mooy génn wala kuy génn loolu nag leneen la ñuy xaar mais programme moom kenn ku ci ne yaa ngi mën a discours yi. nañu sëgg rek focus yër programme yi bu baax a baax waaye te li def lecture ci discours yi nga xam ni candidats yi ñu ngi koy yëkkati. voilà Hadj Mansour est-ce que duñu xaar beneen taxawaay ak beneen doxalin boo xam ni daañu ko gis ci candidats yi nga xamante ne jamono ji